salaamaaleykum yéen journaliste yi yaakaar naa première question bi moom question bu ma neex la yëfi woyu boobu du ngeen ma si wooyee dama ci kontaan pour uyu ko l'affaire Bat na réglé pour commencer parce que Bat président warut wax ak président dara ñun la war a waxal dañoo juddoo Dakar yaroo Dakar gën ko xam Dakar Bat fu mu laalee président yaakaar naa sama coordinateur wax na ko léegi ñun lay amal affaire loi de talion commencé na œil pour œil dent pour dent Bat na bàyyi président Macky Sall du nawleem président Macky Sall talu ko lu gérer Sénégal la tal defu ko sa nawle l'affaire Bat du amee ku mu waxal na dem seeti ay mandataire am ñoom ñoo nekk ci seen biir di lekkante ci seen biir di luube ci seen biir ba jaxase yëf bi ndaxte liste bu génn wax dëgg yàlla APR xamuñ ci dara président Macky Sall xamu si dara 5e position ñu def ko góor 6e position ñu def ko góor 7e position ñu def ko góor DGE boobu ñuy wax DGE boobu moom moo ko fal DGE boobu ko fal DGE boobu moom moo rejeté waat dossier bi donc l'affaire Bat conneries yi tàmm nañ ko ci moom dañ ko tàmm ci moom ñun l'affaire de Bat dañ ko commencé miis man je me demande sax ndax jarut yóbbu dalal xel te nag man en tant que femme et en tant que la coordinatrice nationale des femmes de cette belle structure qui est la COJECAR ñoom niñ ko defee sax man dama ko njëkk a ñaawlu lu tax ma ñaawlu ko parce que respecté wuñ ñu ñun jigéen ñi dañoo suufeel dañoo néewal doole waaye gàcce ngaalaama suñu président de la république moom xam na suñu gëdd mu ngi ñuy teg fi mu ñu war a teg donc mu ngi ñuy teg fi mu ñu war a teg donc macha allah li si des nag dañ koy bàyyee justice duñ toogee tey ne liste Yewwi bi reconnaître nañ ko mais ñun dañ koy bàyyee DGE ñun dañ ko jox liggéey bi dañu ko wóolu lu mu def rek ñu xam ne daf ko teg si yoon te Bat moom waruloon toog sa di xalaat loolu Bat fal nañ ko fi maire bu fekkoon ñun dañ nekk parti au pouvoir xëcc moom DGE comme ni mu ko waxee waaye nag yaa xayti mu laan nañ leen waxante dëgg nag xanaa kan nag dinañ jox suñu waa APR yi ñu gagné waaye dañ ko ne bravo yaa gagné loolu rek waroon na ko yee moi je pense que kii dafa normalul sax waaye ñu ngi koy avertir na bàyyi président Macky Sall du ko bàyyiwul ñun ñooy defanteeg moom ba mu neex lu mu si bañul duñ ko si bañ waaw la COJECAR est là les grands défenseurs du président Macky Sall je vous remercie